noo ngi woon ak yéen ci jotaay bi mujj Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci sekkaray bismillahi rahmaani rahim bokk na ca ne monde bi dafa mel ne ni mu mel ci bismillahi rahmaani rahim dafa mel ne bismillahi rahmaani rahim ak garab la li am yëpp benn banqaat la ci garab boobu muy bismillahi rahmaani rahim moo tax Sëñ Tuubaa ne wa anna al awalima kullaha qaimatun biha jumlatan wa tafsila mboolem monde yëpp mboolem golob yëpp ci bismillah mi la taxawee moo tax Sëñ Tuubaa ne ku bari loo koy wax moom bismillah mi di ko sikkal lu bari sun borom da lay jox li ñuy wax al hayba muy respect ci monde kaw bi ak monde suuf bi mu wax ne képp koo xam ne xam nga secret yi nekk ci biir bismillahi rahmaani rahim mu teew ci yow nga teew sa xol soo bindee bismillahi rahmaani rahim yar ko ak yow sawara du la mën a lakk. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim képp ku koy sikkar lu bare bare aajo ju mu mën a doon sun borom dana ko faj rawatina nag bu dee aajo yoo xam ne dafa jëm ci wàllu wërsëg te sun borom dana ko wërsëgale moom mooy sikkar bismillahi rahmaani rahim lu bare bare ak jàppandal ci fu mu ko fegu dana ko jox wërsëg fu mu ko foogee ak fu mu ko fegu wala ko nag suñu borom jox ko hayba ci xolu nit ñi ak ci kaw monde bi ci kaw ak monde bi ci suuf muy mulk ak malakut fu ci ne day am dafa am wàccuwaay yi ci biir xol yi waaye Sëñ Tuubaa ne tamit bokk na ci njëriñal bismillah mi képp koo xam ne yaa ngi tëdd jàng ko ñaar fukki yoon ak benn mucc nga ci guddi googu ci seytaane rajim mucc nga ci ayu nit ak jinne ak sàcc ak lakk ak dee gu bette te suñ borom dana la fegal bépp balaa ak bépp gàkk-gàkk waaye Sëñ Tuubaa tamit waxaat ci Fathul Wahaab Karim ci njariñal bismillahi rahmaani rahim ne képp koo xam ne ni jàng nga bismillahi rahmaani ñeent fukki yoon ak benn ci nopp ku ab dof wala kuy daanu ay rab wala ku jënd sàdd nga jàng ci nopp ba ñeent fukki yoon ak benn suñ borom dana daal deewaat xelam ci saata ci kooku dof wala kooku jinne saat wa minha anna man qara'aha 41 ala udni majnunin aw masruhin rudda ilayhi aqluhu fi sahati waaye Sëñ Tuubaa waxe ba tey ci Fathul Wahaab Karim ne képp koo xam ne jàng nga bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ci kanamu tooñkat wala attekat bu jeng suñ borom toroxal la ko mu ragal la suñ borom dugal la ñuy wax ak roxagu ci xolub kooku nga xam ne attekat bu jeng la wala tooñkat bi te suñ borom jox la xëyba nga am wàccuwaay ci biir xolum mu ragal la te da nga mucc ci ayu tooñkat boobu wala attekat boobu nga xam ne dafa jeng ba atax sax Sëñ Tuubaa nee na su maralee nga ne ci barab bëgg a taw ñu foofu nee na nga jàng bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaar fukki yoon ak benn ci barab boobu nga yéene ci suñu borom wàcc fa toog ndax wàcc waaye nee na bokk na ci njariñal ak ngëneelu bismillahi rahmaani rahim képp koo xam ne jàng nga ko téeméer yoon ci place bu lay metti moo xam bopp la moo xam tànk la moo xam biir la wala feebar bu mën a doon rek fa feebar bu nekkee nga jàng ci bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon ba muy juróom-ñaari fan yu tegaloo nee na suñ borom dañ la teggil métti woowu bu fekkee ku ñu njabar la tamit suñ borom dañ la diñu njabar boobu waaye nee na ba tey wa minha anna man xaraa mi'atan wa salaasata asra yawmul jumu'ati wal xatibu ala al minbari wa yad'u ma'a al xatibi wa yas'alu xaajatahu yahtalu matlubuhu Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii bisub àjjuma bu imaam bi toogee ci kaw minbar bi tàmbalee ko xutba nga jàng bismillah rahmaani rahim téeméer ak ñett 113 fekk imam baa ngi ci minbar bi tàmbali ko xutba bu ko defee boo àggalee nga toog ba xutba bu njëkk bi jeex imam toog foofee ñuy ñaan nga ñaan ànd ak imam bi nee na sa aajo dana faju li ngay ñaan suñu borom dana ko nangu waaye nee na bokk na ci njëriñal bismillah rahmaani rahim comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci téere bi ma yor muy Fathul Wahaab Karim képp koo xam ne nii jàng nga bismillah rahmaani rahim waxtu wu jant bi fenk bisub dibéer di dimanche waxtu woowu nga koy jàng nag jant bi di yëkkati ko di fenk nga jublu xibla
jublu penku jàng ko 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett soo paree tëjee ko asalaatu ala nabi gu mën a doon téeméer yoon nee na suñ borom dana la wërsëgale ci ngëneelam ak ci teraangaam kooku foogul waaye nee na wa anna man daal ala qiraatiha bi adadiha ala xasabi abajada wa hiya sab'u mi'atin wa sab'un wa samanuuna marratan bi niyatin xaalisatin fi amrin muhimmin fi ridaa illahi taala wa qadaa'i xaajatihi aw li daf'i darari min al ahdaai wa salimin aw ittaa aw li jalbin aw li talabi ribhi fa innahu yarbahu bi isnillahi Sëñ Tuubaa neen képp koo xam ne jàng nga bismillah rahmaani ne valeur numérique am muy li ñuy wax fasul 787 juróom-ñaar téeméer juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar nga jàng ko ànd ak yéene ju sell ci mbir mu la yitteel moo xam ne mbir moomu nag du lu naqari yàlla wala nga am aajo yoo xam ne du mooy yàlla nga jàng lim boobu ci bismillah 787 juróom-ñaar téeméer juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar wala nga jàng ko ngir jañ ak lor moo xam dafa jóge ci tooñkat wala say noon wala ngir ñoddi wala ngir jañ wala ngir sàkku bénéfice dañ ci wax nee na ku def loolu dana am li bëgg ci barke bismillahi rahmaani rahim wa yaxdulu lahu al-matlub bi barakati bismillahi rahmaani dañ ci baa nee na képp koo xam ni saxal bismillahi rahmaani 2500 ñaari junni ak juróomi téeméer ginnaaw julli suba nga def bismillahi rahmaani ñaari junni ak juróomi téeméer ba nekk ñeen fukki fan nee na nga bon xob nag pas bu sell bu wér nee na suñu borom dana la jox ay ngëneel ak ay jagleel te it dana buntu xayibu sa xol te it dana la xam ne ñu wax xepp bu dundee xam-xam boo xam ne bu doon lay jógee directement waaye nee na aman daama ala qiraatiha kulla yawmin sa maratin qadallahu taala haajatuhu bil yusri fi dunya wal aaxira képp koo xam ne saxal nga jàng bis bi jot 1000 bismillah junni bismillah nee na ku ko xool suñu borom day faj sa aajo si aajo am day faju facilement fii ci àddina ak ci àllaaxira nee na sax ku ñu tëj kaso wala ku ne ci ay jafe-jafe mooy itam bu ko dee jàng mooy itam bu fekkee ku ne ci ay jafe-jafe muy jàng muy saxal bismillah bis bi jot junni yoon suñu borom da koy musal ci jafe-jafe yi bu dee ku tëj kaso mu saxal bismillah dafa jàng junni yoon bëccëg suba bëccëg ak guddi bëccëg junni guddi junni nee na suñu borom dana ko musal ci kaso boobu ba tey moment boobu sax boo ko jàngee ca ndoxum taw la jox ko nit mu naan loolu ak noonu la moom lay wax wa kasaa yaqra'u al-adadu al-mazkur fi jalbi al-mahabbati wal mawaddati bayna al-xalaa'iqi ala qat'in fihi maa'ul matari wa saqaabu liman yuridu yatahabu xususan ba tey nee na ndox moom noonu nga jàngal nit boobu ci bismillah boo ko joxee koo xam ne xelam dafa naqari du gaaw a comprendre mu naan ko juróom-ñaari fan yoo xam ne waxtu wu jant bi di fenk ci la koy naan nee na naqari xel boobu dana daj incha allah isa suqiya al balidu min dalika al ma kulla yawmin 7 ayaam hinda tuluuhi samsi saalat alayhi al bilaadu wa yaxfadu ma tamihu bi isnillah te lay jógee lépp lu mu déggati rek moo ko waaye Sëñ Tuubaa nee na wa minha ana man katabaha fi waraqatin 21 maratan wa ulliqat ala al-saqil allati yafsaxu fi manaamihi daala anhu dalika bi isnillahi taala aw ulliqat li xisfi al-awlaadi an jamiil al-afraad Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñam bismillah bi soo ko bindee ñaar fukki yoon ak benn nga takkal ko gone goo xam ne dafay tiit ci ay nelaw suñu borom dina tiit kooku ma tiit waaye neen tamit waaye nag bi isnillah la wax ci coobare ci ndigal suñu borom waaye tamit boo ko takkalee gone moom ñaar fukki bismillah ak benn yooyu nga takkal ko gone Sëñ Tuubaa nee na suñu borom ak ci mboot éléw yi Sëñ Tuubaa tamit nee na ba tey bokk na ci njëriñam bismillah mi tam nekk ci téere bi ñuy wax Fathul Wahaab Karim ci bismillah mi képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani rahim fanweer yoon ak juróom 35 nga takk ko sa kër wala sa néeg seytaan du ko dugg jinne du ko dugg barke dana ko am ci yow sa alal ak sa liggéey te doo du ci am nee na ba tey boo ko takkee ci sa place bi ngay liggéey sa magasin incha allah sa bénéfice dana dolleeku te yàlla dana aar sa place boobu ci bëtu ñaankat yi ak woytoonkat yi te loolu dana la jël
ba tey bokk na ci njëriñal bismillah alayhi te Sëñ Tuubaa dafa wax ci Fathul Karim ne képp koo xam ne bind nga bismillah alayhi bis bu njëkk ci weeru Muharram bis bu njëkk ci at mi nga bind ko téeméeri yoon ak fukk ak ñett nga takk ko sun borom dana la musal ci lépp lu ñaaw ak lépp lu sib yow ak sa njaboot sa giiru dund. ba tey mu ne wa man katabaha mi'ata wa xasara wa arbaxan wa xamalaha mahu fudiyat aajatuhu wa rufiqa al haybatu fi xulubil jabaabirati wal muluk wa lam yadurruhu xalqun min xalqillahi ma daama mahu wa xafisa fi ahlihi wa maalihi wa waladihi. nee na képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani rahim 114 fois téeméer ak fukk ak ñeent nga takk ko sun borom dana faj sa aajo dana la wërsëgal respect ci xolu kàccoor yi ak xolu buur yi te kenn nag mënu laa lor ci mbindeef yàlla yi li fekk téere boobu mi ngi yow sun borom dana la wattu sa alal wattu say doom wattu sa njaboot. mu ne képp ko xam ne bind nga ko téeméeri yoon ak benn ci feuille blanche nga suul ko sa tool nee na tool boobu dana naat dana meññ incha allah te suñu borom dana ko musal ci mbooleem di yàqu tool njéeréer yeeg ak mboolem gàtt-gàtt yi te it barke dana am ca mbay moomu loolu sëñ bi baax wax ci Fathul Karim fii bismillah nee na wa man katabaha fii waraqatin baydaa alfa maratin wa xamalaha ala nafsihi yakunu muhaaban inda al a'daa'i wa mahbuban inda al ahbaab wa muhassasan wa mukraman bayna annaas wa fataha allahu alayhi abwaab alxayraat wa huwa fi amnin wa xaafiyatin daiman wa hada asraarun ajibatun wa xawaasun xariba. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga bismillah 1000 fois junni yoon ci feuille blanche nga takk ko nee na say noon danañ la respect te it da nga nit ñu sëree nit ñu baax ñi danañ la bëgg te da nga nekk ku noble ku tedd koo xam ne da ngay nekk ku tedd ci biir nit ñi te suñu borom dana la ubbil abwaabal xayraat porte bonheur yëpp suñu borom dana ko ubbil buntu yi yëpp suñu borom dana ko ubbil te da nga nekk ci jàmm da nga nekk ci xaafiya ba faaw. Sëñ Tuubaa nee na lii nag ay secret yu yéeme la ci bismillah rahmaani bi waaye nag ay njëriñ la yu tumuraanke la ci bismillah rahmaani bi ba tax Sëñ Tuubaa nee na bismillah rahmaani bi boo ko bindee ci 70 fois juróom-ñaar fukki yoon def ko ci càngaayal ab néew Sëñ Tuubaa nee na néew boobu suñu borom dana ko musal suñu borom dana ko yombalal tontu loolu Sëñ Tuubaa di wax ci biir Fathul Karim wa man katabaha 70 maratan summa wadaha fi kafanil mayti hafizahu llahu taala min adaabil qabri ala alayhi jawaab bi su'aali munkarin wa nakir. sax pêcheur nappkat bi napp sax passage yooyu ñu yor bu ci bindee bismillah ñetti yoon sànni ko mbaal bismillah bind ko def ñetti yoon sànni ko ci géej gi dañuy daw ñëw si ci mag dana am lu kawe njortam ci loolu muy def. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg nekk bu ñu aimé koo xam ne ñëpp dañuy xeeme ku tedd ku ñu taral ko noobal am wàccuwaay ci buur yi ak attkat yi ak mboolem nit ñi wala nga koo xam ne dafa bëgg a dugg ci buur yi ak attkat yi ngir maslaa ak ñoom nee na ki bëgg loolu na woor bisub alxames bu demee ba dog jot mu dogee tàndarma ak suukar bu jullee timis su pare mu jàng bismillahi rahmaani rahim 121 téeméer ñaar fukk ak benn. boo ko jàngee ni mu bàggal na mu saxoo nag jàng bismillah rahmaani rahim du ko ko lim bismillah rahmaani rahim saxoo ko ba nelaw bu xëyee suba nag muy suba ak àjjuma bu jullee suba pare mu jàng bismillah rahmaani rahim téeméer ak ñaar fukk ak benn 121 su paree nag bind bismillah rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn yoo xam ne dafay tàqal la arafi waaye Sëñ Tuubaa nee na su ma yuktabu bi saxfaraanin wa miskin wa maa'in wirdin ala waraqin bi xurufin muqatta'ati ihdaa wa ishriina basmala nee na koy bind ci daaw joo xam ne saxfaraan ak misk ak maan lay jax mu doon daa nga bind ci bismillah mi ñaar fukki yoon ak benn tàqal la arafi soo paree nag loolu nga bindoon nga wut cuuraay la ñuy wax alxuut jaaykatu cuuraay xam nañ ko nga cuuraay ci këyit boobu nga bind bismillah mi daal di koy takk nee na fa kullu man ra'aahu ahabbahu hubban shadiidan képp rek dana la bëggee bu tar waaye Sëñ Tuubaa nee na wa minhaa anna baa al basmalati izaa kutibat haakazaa mu di bind baa ihdaa wa ishriina maratan wa tuliyat alayhaa al basmalatu bi niyyatin saadiqatin mi'ata maratin wadahaa fi maalihi zaadat barakaatuhu wa namaa
gis nga sëñ Tuubaa indi na bismillah bi njëkk taayel ba waaw lettre par lettre sëñ Tuubaa nee na baaw basmala gi rek baaw bismillah bi dongo baa gi rek nga bind ko ñaar fukki yoon ak benn ci aw kayit soo paree nga jàng ci bismillah bi téeméer yoon ci yéene bi dëggu def ko sa alal nee na sa alal dana dolleeku sa alal dana barkeel si nga sëñ bi indi na la bismillah léegi nag ñu la koy détaillé tàmbalee fii baax par baax arab par arab moo xam ne ne wax na ci kanam tuuti sëñ Tuubaa dana ñëw ak yow ci téere bi ci baaw bismillah bi lu muy tekki ak lu muy firi ak junj ci nekk Chine gi mooy itam noonu ginnaaw bi mu indi nag njëriñ ci nekk nga xam da nga koy bind ñaar fukki yoon ak benn def ko ci sa alal ginnaaw ba nga jàng bismillah bi téeméer leen ci yéen bi dëggu def ko sa alal barkeel sa alal yokk waaye nee na wa minha ana man katabaha wa minha ana man kataba lafsal jalaalati ay ismallah fi inaa'in nasiifin mukarram bi hasabi ma yafdahu l inaa wa rassa bihi l masruu'a ixtaraqa shaytaanu nee na boo jëlee bool nga bind ci bismillahi rahmaani rahiim ba bool ba fees te kuy daanu rab wala kuy daanu jënd nga jëm wis ko nee na su ko duggoon ba tax muy daanu rab seytaan ko day lakk